salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi yéen a ma ko demandé waat na ko parce que il faut nee nañ ñoo ko bàyyi daal analyse yi muy def yëpp presque dañ koy si gis quoi si laam moo tax ñu sawar di ñëw di waxtaan ak yow comme suñu consultant mais avant boobu ñoxo dañu gis Modou Lo muy entraîné di def affaire yu doy waar moom Papa Sow loolu yow nan nga ko jàngate noo gisee Modou Lo bukki timis la. bukki timis. waaw boo ko daqee sa gétt bul nelaw. day ñëwaat. maa ko tuddee borom drapeau yi. waaw fukki drapeau ñett la indaale ci làmb. te yëpp ci mbapat la ko jëlee. yëpp ci mbapat fukki drapeau. ak ñett la indaale ci làmb ji. la indaale ci arène bi muy laataa ñëw ci arène bi. fukki drapeau ñett la indaale maa ko tuddee woon borom drapeau yi. borom drapeau yi. muy xale boo xam ne noonu. nañ ko bàyyi xel bu baax. parce que nelawul de. nelawul de parce que li mu am xam na li ko may. ba tax du ko caaxaane. boo ko gisee entraînement yi muy def ak Papa Sow. nga xam ne taxaw na. donc Modou Lo taxaw na. na ko xale yi bàyyi xel bu baax a baax. du xale yi kay Ama Baldé ko war a bàyyi xel. xale koy dëkk mais mag a koy daan. xale koy dëkk. mais mag a koy daan. mais forme bi nga gisee forme bi jaaxle woo. bi nga gisee forme Modou Lo bi. dama ne la de entraînement yi mu entraîné ca États-Unis bu ko boolee yéeg ci diini yi. day dëgër këj naqare daan. bëre. bu fekkoon ne am na sóoratu. ma ne saar yi mu romb bari na. parce que dafa mën a bëre. dëgg la. nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. donc boole koog du ragal. waaw. nañ ko bàyyi xel mën na bëre. du ragal. boole koog yaru na. mais est-ce que nelawul woon Ama Baldé ni daa blessé rek di entraîner est-ce que nelawulu ko. xañ na loolu mën na cee am sax. parce que forme bii mu yor. biñ ko jox Ama Baldé amul forme bi. dëgg la dëgg naa dëgg. boo ko xoolee bu baax. xam ne bi muy jël Ama Baldé. ak ni mu mel léegi. bokkuñu. kon laajte na Ama Baldé. waaw dem nañ takk ay dallam entraîné. parce que entraînement mooy premier sëriñu làmb. dama ne. bés bu ne mbër indi 190,000 butéel. ñu boole ko butéel yi buddi dóor ci suuf. loolu suuf dëgg la. kon premier entraînement mbër. premier sëriñu mbër mooy entraînement. dëgg la bi muy jël Modou Lo forme bii mu yor amu ko. kon bi muy jël Ama Baldé. forme bii mu yor amu ko. dëgg la kon bu demee ba sakkaat ay dàllam. ñëwee diin yii. dina naqaree daan. waaw na ko Ama sóoraale bu baax a baax a baax. kon ni mën nañu wax Modou Lo wër na à 100% de ni nga ko gisee. Modou Lo wër na. waaw. Modou Lo boo ko xoolee xam ne dara jotul. xanaa kañ. dafa yóbbagul certificat de guérison. waaye Modou Lo wér na. ku ko xool entraînement yi ak ni muy def. ak forme bi muy def jargadu bu muy def. jargadu bu muy def. nee naa la dafa mën a bëre. waane bëre la. Birahim Ndiaye wax na ko. xoolal premier combat ak Eumeu Sène. ñëpp yaakaar nañ jeex na. wallaahi. Eumeu Sène jël na tànk bi yëkkati ko ba ca kaw. mënul am mais loolu daanul Modou Lo. lu ñu wax Birahim ne rek loolu daanul Modou Lo de. waaw heure parce que dafa mën tànk. doo jël tànkam ba mu affolé. boo jëlee tànkam bu la mënta tëgg boot. danay tegal chaise. te bu la tegalee chaise bu la wàngariñee nga toog. dëgg la loolu mooy wàngariñi. wàngariñi la daane keroog Eumeu Sène. voilà. donc forme bu ko àndee kon Ama Baldé Ama war naa tiit. bañ a tiit. Ama nag day ndaw la. sarax leen ndongol daara. mbaa mu tibb ak dooleem dem. keroog ba ko Ibou Senghor waxee Mbaye Guèye def na ko bii sarax dafa tàng. kenn du ko tibb ak doole yi dem. moo tax ma ne la diggante Ama Baldé. ak Modou Lo. jar na combat boobu jar na lu ne ci àdduna. parce que ñaari xale lañ yoo xam ne kenn du ci dellu ginnaaw. ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci ne am nga ginnaaw.
ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk bëgg nga combat bi. ñaari xale lañ yoo xam ne kenn ku ci ne. mën ngaa daan sa morom. am na moo tax dafay combat boo xam ne. Modou Lo moom man damay wax ne. guddul rëyul. Modou Lo guddul rëyul. waaye mbër mu mënta daan amul. xanaa xamul ne digganteem ak Bombardier keroog porox ndollu boobu mu doon porox ndollu bu fa jaaroon bu daanee Bombardier ñu tam ko. wallaahi waaw. poqataani la doon jaar. yóbbu Bombardier ardo. yóbbu Lac de Guiers ardo. yóbbu Gris Bordeaux ardo. dóor Eumeu Sène mu senko. kon kooku ku gara sóoraale la. muy Modou Lo. kon combat bi ñor na de actuellement. combat ñor na dama ne Ama Baldé bu génnee ci Gris Bordeaux mi. direct lay doon diggante ak Modou Lo. na ko sóoraale Ama na sóoraale Modou Lo. xam ne Modou Lo nelawul de. na ko Ama sóoraale bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw moo tax ma ne la bukki timis la. boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw. day del si war. léegi yow la ngay dénk promoteur bi li ñu ko waxee. Modou Lo pare na. Ama pare na la nga koy dénk lu des. man day li ma lay wax mooy promoteur bu ko tëgg day sa ndey liggéey. promoteur bu tëgg diggante Ama Baldé. ak Modou Lo. waaw booye boo joxe ko rek bàyyi làmb. parce que dafay làmb joo xam ne waxuma la Sénégal mais àddinaa ko bëgg. fii ba France. fii ba États-Unis fii ba Allemagne. fii ba Italie. ñëpp bëgg combat boobu. parce que ndaanaan mooy folli ndaanaan. waaw ndaanaan. xoolal keroog ba Balla Gaye di folli di folli Tyson. Tyson moo folli Moustapha Gueye moo tax mbër dañuy dabante. koo magee ñaari at. bu dikkee mën na laa daan jël bu gaaw. waaw mais ci kaw nag nga boole kook am entraînement. mën a bëre. Modou Lo li koy daan. mooy ko entraîné ba jàpp ni moom. boole kook mën a bëre. ñime parce que du ragal. du ragal. li koy daan toujours diggante mag Balla Gaye mooy ñime ku mu ñime Balla Gaye boobu. parce que man dama fekkee Modou Lo benn guddi mu daan lesde daan Elton. te booba Mbapatu Birahim la mu bind léger Balla Gaye bind luur mais dafa daan ñooñu ba pare dëkk Balla Gaye Balla Gaye summeeku nar a bëre ak moom ñu téye ko allahu akbar kon nga xam ne dafa mën a bëri na ko bëri sóoraale na dëgg la waaw donc dégg ngeen loolu première partie bi si retour Modou Lo donc retour Modou Lo Ama Baldé yaakaar nañ ko te yàlla na ko yàlla sottil ak jàmm am incha allah amin